auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sang-sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi sant suñu ñaari waajur waaye ñi ngi sant suñu wasila Sëriñ Babacar Sy yal na yàlla yokk leeram taas ñu ci barke moo njabootu si Hadji Malick yëpp di nuyu kilifa diine yëpp nag di ko teg ci loxo xalif généraux yi di ko teg nag ci loxo Sëriñ Babacar Sy Mansour waaye di ko teg ci loxo mbokkam mu baax ma ca Touba Sëriñ Mountakha Bachir Mbacké ñu leen di ñaanal yàlla bàyyi leen fi ñu yàgg fi lool te ànd ak wér waaye ñuy sàkk ci ñoom ñaanit bu baax a baax loolu nag su ma ko waxee rek ziar na mbooleem xalif généraux yu nekk ci biir Sénégal di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp nag di nuyu ñuy mbokku téléspectateurs yi safoo seen télévision Malikia TV leeru Maodo nu daal di leen sant yàlla bu baax nag bi ñu mayee ñu fekke tey jii comme ay bés yi fi romb yëpp nag ci seen émission jamonoy tey yéen ñi safoo seen télévision dellu siwaat nañ fas yéene ànd ak yaa Seyda ak ki nga xamante ni moo di Chérif Cissé loolu yëpp nag ak li ñu war a pencoo li ñu war a teg ci taabal ji rek ngir ñu waxtaan ci balaa boobu nag damay nuyu nag borom basin riche bu baax bi war a cuub wala lu xaw ma lu mu sol nii macha allah en tout cas daal luqi na sama bët lii moom day sumbi rek jox ma yaa Seyda nuyu naa la lii moom da ngay summi rek jox ma. amul benn problème. sa garab boobu baax na laaw la cat. macha allah taala sama catuma rob. su may summi bu ma jugee fii daal su may summi rek jox naa la ko. jox nga ma ko jeex na tàkk. aouzu billahi samiil alimi min alshaytani rajim. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadi lawla an hadana allah. wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalina sayiduna wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din mbokki julli di ñuy seetaan fii ci seen télévision Malikia TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di nuyu suñu xalifa général bala ca Tiwaawan di Serigne Babacar Sy Mansour feggoog ay rakkam di nuyu ñoom Papa Maodo Sy di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak Serigne Mbaye Sy Abdou macha allahu taala suñu sëriñ bu baax boobu nga xamante ne suñu bàyyi maanaa la ndax jàngal nañu alquran tabarkalla yal na yàlla téyal ko daara jooju nga xamante ne yore na ko muy daara maam Cheikh Sidil Hadji Malick sàmm ko sàmm njaboot gépp ci darajee alquran di nuyu sëriñ ndeysaan suñu sëriñ bu baax ba ci Touba di seen mbokk di sëñ Mountakha Bachiru Mbacké di ko ñaanal gudd fan ak wér di nuyu ñëpp ñoo xamante ne rek ñi ngi teewlu télé bii di Malikia TV di nag ndokkeel nag képp ku sant si rek ci bés bi nga xamante ne moom la maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ndeysaan ñi di ko tatagal di ko sargal bisu tey di ko wàccuwaayam di ci dugal njabootam gépp nag rawatina waa kër sama bàjjen soxna Ayda Dem Sy ak maam Sophie Dem ñoom ñëpp yàlla nañu xippee aljanay firdaws ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko ziyaara di ndokkeel mbooleem koo xamante ne wax dëgg yàlla taalu bém nga rawatina suñu mag ab sa Maktoum Mbaay ak ñoom Faama Maktoum ñoom ñëpp ziyaar nañ leen soxna Njéeme di nuyu Chérif suñu càmmiñ macha allah taala mi ñu bokkal plateau bi di nuyu ñëpp barkalla macha allah jërëjëf Mbaay macha allah nuyoo bi rafet na ala daw me na ñu lay jaajëfal bu baax a baax xanaa di nuyu rek si sa ngaari wala jaaxa si sa maadameel nuyu nañ la Chérif auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim nuyoo bu matee nuyoo moom yaakaar naa war ñu si yokkaat beneen nuyoo daanaka comme na may faral di wax rek seen nuyoo day mat ba nga xam ne day yóbbaale sama bos waaw kon nag tey ñu ngi fi yàlla boolewaat nañ fi ñu dajawaat fi nga fas yéene incha allah ubbi bunt bi teg ci taabal bi li nga xam ne dañ ko war a waxtaane dëgg la incha allah rabbi jërëjëf si c'est macha allah comme ni nga ko waxee nuyoo ba mat na ñuy jaajëfal bu baax a baax di nuyu nag di ziar suñu marraine marraine jamonoy tey di soxna Asi Si ñu koy ziar lu wér di leen wax ne ay bis yu néew incha allah danañ dem ba ca moom daal di koy jébbal marraine boobule waaye it Serigne Bass Abdou Khader Mbacké ñu koy ziar lu wér Mbacké Balla Aïssa moom it ay bés
incha allahu rabbi ci at mu bees mii ñu dëgmal yàlla nañu yàlla may ñu fekketal ak mën may ñu wér guddal fan yi yokk sutura geeg teraanga gi moom it danañ dem ba ca moom daal di koy jébbal parrain boobu maanaam bàyyile bi nga xamante ni moom lañ bàyyile émission bii di jamonoy tey macha allah ndax dañ koo sopp waaye it suñu mare nit sopp na ko macha allah ñu nekk ay nit yoo xamante ni ay royuwaay lañ ay nit yu baax nañ suñuy sëriñ lañ suñuy sang lañ macha allah ñu leen di ñaanal jàmm ju bare sutura ak taranga waaye di leen ziar lu wér a wér bu loolu weesoo rek ñi leen di fàttali yéen annonceurs yi nga xamante ni da ngeen bëgg dugg ci jamonoy tey wala bépp émission boo leen gis fii ci Malikia TV rek ñu leen di wax ne ngeen jaar ci buntu bi di 33 832 66 44 33 832 66 44 wala boog ngeen daal di jaar rek ci 77 608 65 81 77 608 65 81 boo leen fa jaaree rek nee naa leen di ngeen seddu ci leer gi dugg ci émission bi ay ngëneel la ndax leeru Maodo du ay fo macha allah kon boog yàlla nañ ci yàlla na ko yàlla wasaare ñun ñëpp ñu jot ci ku ci nekk sa wàll ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni Maodo da koo topp ba mu dooneek leer ba jóor ko ci bàmmeel macha allah ñu koy ñaanal yàlla na barkeem daal de tàbb ci télé bi bu ko defee rek ca kaw ca kanam ci lu baax ñuy nuyu bu baax suñu nijaay Maxta Njaay di ko ziyaar lu wér di wax ne rek tey nag moom li ñu fas yéene indi daal teg ko ci table ji dañ koy indi rek di ko waxtaane mais suñu xol yëpp a tooy macha allah xol yëpp a tooy te xam naa ne bu suñu xol tooy xol yéen ñii duñ seetaan seeni xol dina tooy ndax dafa nekk loo xam ne lu doy waar la di fait divers am ci ay bés yi ñu génn macha allah fii ci Sénégal loo xamante ni foog naa ba ñu abolir esclavage la jeexoon waaye dafa mel ni esclavage dafa dellu si waat di bot di wante it di xarabante di waxante wala ngay def jëf ju ñaaw jëmale ko ci sa mbokkum jullit sa mbokkum taalibe waaye sa mbokkum waaso ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay wallaahi ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndax yàlla ni mu dogalee ñuy sëyi noonu moo tax ñoo bokk ndey ñoo bokk baay te benn maam rek lañ am wala bokk ñu ne ñaari maam lañ am ndax aadama moo jur awa te aadama ak awa moo ñu jur donc ñun ñëpp ay doomu aadama lañ ak awa kon bokk dañu war di rafetal soow mi duggee ko marché te saa su ne dañ naan Sénégal benn bopp la kenn mënu koo xaar ñaar kon ci kaw loolu rek dañ war a bokk ndey bokk baay bokk lépp nag bokk lépp nekk ci nekkin bu rafet waaye toogaay bu rafet waaye di jëflante jëf ju rafet jëf ju baax jëf ju yiw jëfu jullit jëfu nit ku baax jëfu gor jëfu koo xamante ni macha allah fu ñu la xool rek daal di ne gongo jëfi garmi en général pour tënk wax ji rek jëfu garmi donc fait divers bi doonul lenn lu dul la xew fële ca Notto Diack waaw Notto Diack wala Notto Diobass di ñooñu nga xamante ni dañ ne seen dëkk ba kenn du ca suul géwél waaw buñ ko suulee dañ koy sulli voilà loolu nekk loo xamante ni lu doy waar la loo xamante ni man boog musuma xalaat ne loolu dina am Sénégal waaw ndax ni ñuy bàkkee suñu bopp ñun ñii di accueillir maanaam ñi jóge bitim réew étranger yi di leen yaatal suñu réew buñ fi génnee àdduna ñu bàyyi leen ñu leen fiy denc kon ñun bu ñu demee ban bay boddi suñu waa réew di boddi ñoo xamante ni suñuy dëkkandoo lañ suñuy géwél suñuy géwél man mii géwél laa wax dëgg yàlla ba mu ko déggee metti na ma metti na ma mais ñi ko def dama foog ne xëy na du ñuy jullit wala boog aada topp nan aada ba foog ne aada rek moo fi ne wala ñu réer waaw kañ waaw wala ñu réer wala ñu réer te am na loo xam ne wax dëgg yàlla ñaawlu nañ ko ndax buñ demee bañ ne suuf si buñ fi suulee géwél suuf si nu mu tuddati dafay gaafal suuf sax waaw kañ la poisse kon nga xamante ne mooy gaaf la dañu maudire suuf sa buñ fa suulee géwél suuf sa dañ ko maudire si démb dafa am gaaf mu nekk loo xam ne lu doy waar la lu naqaree wax la wax bi ñu koy wax rek sax neexuñu vraiment ndax wax bu ñaaw doy na waar waaye dëkkul fa mu jëm fa mu jóge la ca saanoo yaseda boddi wante waxante lu ñaaw wala defante lu ñaaw wala lii xew ca Pout Diobass boobu noonu doy na waar
torop macha allah l'islam waxul lool de. déedéet benn diine waxu ko. déedéet benn dégg naa diine Abbé Jacques ci suba. waaw macha allahu taala xam nga dinañu tënku ci lenn macha allahu taala ndaxte yàlla dafa wàcce ñeenti téere te bu ci nekk da ko jox benn yonent te macha allahu taala ñun suñu téere di alquranul karim ndax injil la zabour tawret furqaan téere yooyu furqaan boobu muy alquran ñun moom la ñu xam boobu te it ñun moom la ñu yàlla wax ni nañ ko jàng te moom la jox sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi nag lu mel noonu soxna Njéeme xew ci dëkk bu mel noonu wax dëgg yàlla nitu diine ya nga xamante ne ñoo nekk foofu di imam ba lan la ciy mën ndax olof yi dañu ni aada ak diine bu ñu bëree aada dina yëkkati diine ba ca kaw sànni ko ci suuf man loolu man ànduma ci ndax ba ilaa yow mi diineel islaam moom moo fi teg tànk te yàlla moom la jox sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla li mu wax mooy féete kaw amul leneen lu koy féete kaw lu dul borom bi subhanahu wa taala li mu wax ndax xam nga yàlla lu mu wax ci alquran dana inna akramakum inda allahi atqa dane ñi ma gënal daal ci jaamu yàlla yëpp mooy ñi nga xamante ne dañu maa ragal topp ma dañoo def samay santaane bàyyi samay tere te nag mu waxaat ci beneen aaya ni innamal muminina ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha laallakum turhamun nee na ñépp day ñi nga xamante ne ay woy gëm lañu benn lañ ca yàlla bu dee dañoo gëm xaw ma nag ñu weddi def la leen neex ndax ki weddi dafa topp bakkanam ak seytaane ak def li ko neex dëgg la waaye ki gëm moom gëm na yàlla gëm na yonantaam te yàlla ñooñu la waxal ñi nga xamante ne ba ma waxee dañoo gëm ba ma yónnee sama yonante dañ koo nangu man daal ñooñu laay waxal ñi gëm nañu weccante nañ yéwénante dimbalante ci seen biir jàppalante bu kenn sonal sa moroom mu ne na ngeen weccante yéwénante laabirante te nag bu leen leeree ni ëllëg bis bu ma walee buftu bi dinaa leen taxawal kenn ku ci nekk dinaa la laaj nan nga nekkee woon ak sa moroom kon loolu soxna Njéeme lu jar a bàyyi xel la dafa jar a bàyyi xel waaye doone rek lu ma neex def lu ma neex wax naa topp sama bakkan ci lu nekk waaye lii nga xamante ne xew na ci dëkk boobu day neexul kenn ndax nag soxna Njéeme waaw ñoom bu ñu waxee loolu ci seen biir te Sénégal bu fekkente ne ñoom loolu dañ koo wax bu dee dañu ne aada lañu gëm mais weddi nañ aada ndax nag géwël yi nag ba mu daan ba àddina baax nag bu xare masaana jëm ba pare ma dama waxuma sax dama jëlale sax affaire xare waaye gis nga alxuraan bi mu ñëwee ci ceddo yi ci loxo géwël ya lañ ko teg parce que macha allah am nañu xel te mën na noo jotal te seen baat neex na te nag borom bi subhanahu wa taala lan la wax yonent bi ni ko alquran bii ma wàcce na ngeen fexe ba na ngeen neexal ni ngeen koy jàngil bi na ngeen ko neexal ba tajwid dañuy tajwid alquran alquran bi mu ñëwee ci loxo géwél ya lañ ko teg ñoo fa daan gën a mokkal ndax seen xel dafa neexoon waxuma loolu benn ñaareel bi ku ma saana judd géwél lay nàmpal parce que ñoom ñooy borom xel yi ñoom ñoo rafeti xel macha allahu taala te ñoom ñoo nekkoon ñoo xamante ne bu comme ni nga wax nii bu xare masaana am ñoo daan jiitu di dékku bal yi bu ñu naree te nag géwal famille bu cher lañ famille bu riche lañ famille bu qualité lañ parce que xam nga ni yow sa nawle xam nga ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni man lam yahtamma bi amri muslimina fa laysa minna képp ku itte jullit yi nekkul sa itte bokkoo ci man xam nga ni sa yow tey ji yow Njéeme ma ànd ak yow
di sa géwal nga nekk sama buur boo waree xeex ak sa nawle ma taxaw ni buñ la naree jam nañ ma jam boo naree dee naa dee naa njëkk a dee bu ñu naree tuur sa deret ma sama deret na njëkk a génn xam nga ni loolu góor pile moo koy def góor pire a koy def su ngeen demee ba ñoo xamante ne yéen a daan ànd nekk lépp bokk lépp dema dem ba loolu war a am ci diggante bi kon war nañoo taxaw nag kuy kilifa diine nag war ngaa jug wax ci lii àddu ci lii waaw président de la république war naa jug taxaw ndax lii wóorul de te baaxul ndax buñ ko bëggee seetaan ni mën na jur lu nekk te nag parce que yëfi kastar la ku nekk da ngaa gëm sa bopp axul muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit mooy mbokkam lii daal nañ ci wis ndox mu sedd mu jeex fi tàkk wallaay islam xàjjalewul seenalewul déedéet xàjjalewul dara religion christianisme bi tamit xàjjalewul seenalewul ñëpp benn la ndax boo demee fële ca Marloj dëkk buñ naañ Marloj ma nga fële ca île des Saloum ñoom benn armel lañ am benn armel fa la ñuy suul jullit yi demal Joal chrétien yi boo demee fii ci Bukot ca Ziguinchor benn armel la fa am ca Bukot ca Ziguinchor ca Joal te bokkuñu benn religion armel te foofu xàmmeewul fa géer ak géwél mais religion lañ fa teg chrétien ak musulman ñoom ñëpp ñoo bokk armel waaye ñi bokk ay jullit ñii li ñuy def jullit comme sa morom ñii il faut que ñu sanctionner leen teg leen place parce que li ñuy def nii teguñu ko fenn Chérif. waaw soxna Ndiémé. dañuy wax ni lu xew du jàmbat. bu ñuy wax démocratie. boo ko bëggee seet dëgg da nga koy xool si diine l'islam. dëgg la. ndax diine l'islam amul faatiya boo xam ni géwal moo ko moom. waaw wala géer a ko moom. dëgg la. amul lixlaas bu nga xam ni géwal lañ ko taril wala nanga. bi géer a ko moom. boo demee Màkka. doo xàmmee kuy buur. doo xàmmee kuy baadoo la. dëgg la. benn armal lañ sol. boo génnee àddina itam. amul perkaalu géwal. amul perkaalu géer. déedéet. wallaay. te bu doon loolu. bu fekkoon diine lislaam daf ko def. di nga gis koo xam ne buñ koy suul. dañ koy suuleeg brodeek wala jesner. waaw moom lañ koy lëmase. wala turu géer. wala turu bindal la géer ci ginnaaw. ak géer. wala solol ko ay takkaay. waaw. bu dee ñeeño bi la ñu takkal ko or. bu dee ñeeño ñu takkal ko or. waaw. wala ñam faati boo xam ni. dañ koy berndeel géwal wala buur. waaw. kon nag nga xam ni diine lislaam su lépp li nga xam ni doomu aadama ba muy juddu. ba muy dund. ak su ponk yum ko digal. ba muy génn àddina. ba keroog àllaaxira itam. ñëpp benn sàppe lay nekk. wallaay. benn rang. yàlla suñ borom. bëggul boddukante xeet. déedéet. su diine lislaam. déedéet. kon bu ñuy wax sax ni. diine ak aada bu ñuy bëri aada day yanu diine déedéet. déedéet. du aada nit ñee yanu diine teg suuf jël aada teg su kaw. waaw kay ndax diine moo féete kaw yëpp. lépp kay. waxu olof la. loolu wax bu yàqu la wax dañ koy dégg. waaw. du aada moo yanu diine de. nit ñee yanu diine teg su suuf jël aada teg ci kaw. il faut que loolooy dëgg rek. loolu mu leer su bopp loolooy dëgg bu leer ci bopp nit. waaw il faut mu dëgg si kii. loolooy dëgg. ndax diine. la féete kaw dara féetewu ko suuf. déedéet. dafa tiim lépp. waaw. donc nag waxi yàlla ji kay. wax yàlla moo tiim ñëpp dafa féete kaw. yàlla yor diine ji. moo la gën a jege fépp. loolu dafa am su nu mu def. waaw. boo xoolee. gëstu nañ si. am na cosaan dugg na si. waaw. aada dugg na si. mais cosaan. lu ñuy wax ni dafa am diine daf ko wuutu. si ñi nga xam ne dañ leen ñëwoon fekk leen seen ay cosaan. fekk leen seen aada. ñi nekk ay ceddo. amoon itam ay jikko nga xam ne dañuy sàmm seen kàddu. waaw. lu ñu wax daan ko def. te dafa baax itam. Sénégal ñu xam géwal. ban taxawaay la fi am ba pare. waaw kay. pour ñu jox ko gëddaam. jox ko wàccuwaayam. am na solo. ndax géwal. ba xare yi daan am. ñoo daan ña daan xare. géwal ñoo daan yëpp goo xam ne. tagg say maam. waaw. wax fi say maam lan def. waaw ba nga xam ne yow muy dem xare bi. ba mu yëggal janja. nga dem sa xare ba des fa dee sax moo gën nga dellu sa xare bi dund. wallaay wallaay. géwal moo lay fàttali xamloo yaay kan.
parce que ak foo bokk. nit ki bu fekkee xamuloo yaay kan. xamoo fa nga jóge. waaw doo mën a xam foo jëm. déedéet doo mën a sax parce que da ngay njëkk xam sa bopp. géwal itam bokkoon na si ñi nga xam ni bu ñuy bër su làmb. moom mooy yan joxe ci mbër mi. cumbukaayu mbër mi. mooy nekk ca cumbukaay ga moo yore cumbukaay gi. géwal itam bu sa kàddu néewee. moo koy jottali. jox dooleel ko. dara jaal ko. dëgg la rafetal boo xam ne. yow mënoo ko waxal defal sa bopp. dëgg la ka lay jottalil nag. dafa mel na rek waa régie amoon fii appareil boo xam ne am ñu rallonge boo xam ne da nga si branché pour courant ñëw. géwal mooy nekk rallonge bopp. bu woon loolu du daw wallaay kon il faut que ñu xam cosaanu géwal ak sa taxawaay kooku. te géwal dafa noobal. géwal ban daan wax géwal. ñoom dañu noob am jikkoy kawe. am jikko sang. am jikko sang wallaay. damay fàttaliku benn waxtaanu Xaadim Sàmb. muy nettali benn géwal bu mag yàlla na yàlla yokk yàlla na ko yàlla xare àjjana Ablaye Naar Sàmb. Ablaye Naar Sàmb. mu ni dafa jamono am Ablaye Naar Sàmb. dafa am jamono tabaski. xam nga géwél yu mag yi ndeysaan dañuy am seen ay géer. am seen géer. am seen ay directeur ak ay ministre ak nangam di leen jox. voilà daan leen yeewal ay xar ak yooyu. daan leen yeewal ay xar di leen jox seen njëgu xar léeg-léeg ñiy jox am 500000 ñii 200000 ñii 1 million. waaw ku nekk rek su dee lu mu tal. wallaay wallaay nee na Ablaye Naar Samb dafa dem su kii loo. Badara loo jënd fa ay xaru kilifa juróom-ñaari xaru kilifa. boo déggee ñu wax xaru kilifa mooy xar yooyu nga xam ne dañuy am ay ndomb baat. mooy laadum yi mag a mag yi ba pare ñuy fuddan seen tànk. waaw kay di fuddan génn nga xam ni seen génn yeeg yooyu nga xam ne day mat ay 800000. mu jël si juróom-ñaar. jël ko su benn L200. yóbbu ko. waaw ba mu guddee am benn nit bu indiwaat benn su xar yooyu. Ablaye Naar Samb indiwaat ko su Badaruloo. Badaruloo ni ko xar mii de. maa ko jaay Ablaye Naar. déedéet daf ni ko xar mi. dafa ëpp su man. léegi dama la ko bëggoon dugal. nga jox ma xar bu gën a yem. ba pare tegal ma si dara. ndax aw ma njëgu soble aw ma njëgu këriñ. day baax nag xisa yooyu ñu koy nettali. pour ñu xam géwal. naka la daan taxawoo gor noble su géwal. Badar loo di ko mais xar bii nga indi. Ablaye Naar Samb moo ko jënd su man fii. juróom-ñaar lanu mu yeb si nangam. kooku ni ko dëgg la man géeru Ablaye Naar Samb laa woon. te géeram laa ba léegi. ndeysaan ba jamono daan baax maa ko daan jox xar. ndeysaan léegi nag jamono dab ma. léegi moom mi nga xam ni maa ko daan jox xar. moo may jox xar moo may jox xar. ndeysaan te néegu ma jox xar bu ndaw daf may wutal xaru kilifa. wallaay mais la ma jàppoon bàyyiwu ma. ba nga xam ne këriñ ak soble bi nga xam ne dama koy boole xar bi sax aw ma ko. moo tax ma bëgg la nga jox ma xar bu gën a yem. nga boole ma. géwal dafa am taxawaay surtout su société sénégalaise. taxawaay boo xam ne ñoom buñ fi manqué woon. nit dana toog te du xam lu ko toogloo. dana bëgg dem te du xam fa mu jëm. ndax xamul fa mu jóge. te géwal moo ko koy xamloo. dafa mel na doomu aadama yi dañu war a xam dara. yàlla sunu borom mooy namm. kii nekk patron. kii nekk chauffeur. kii nekk gardien. kii nekk jardinier. kii nekk mécanicien. kii nekk docteur. loolu yàlla koy dogal. yàlla moo koy dogal te moo koy namm. dëgg la pour doxal société. wante nag la nga nekk yàlla deful su loolu ngëneel. yàlla su lu mu def ngëneel. mooy ka ragal yàlla. ko jub. ak kuy sellal. yàlla foofu la def ngëneelam. wallaay. wante nag nit ñi seetatuñu ku jub. ràññaatle wuñ ko. ràññeetuñu seetatuñu ku baax xamatuñ ko. ñoom lu ñu seet. mooy ku am. ak ku mën. même ku xam sax. xam-xam yéegal nañ ko mu kawe. mais ñu ngi lay wax ni boo amee xam-xam. te amoo teggin. yow ak mbaam bu nu sëf téere yaa leen yem. ndax diisaay téere bi nga si xam. njëriñ téere gi. doo ko jëriñ ñu lay wax itam boo nekkoon cheikh. te cheikh lu loolu bon. doo bàyyiwoo mooy. ragaloo yàlla. yow ak daanaka ku nekkul dara yaa leen yem.
kon ngeen xam ni aussi Sénégal bu nu bëggee dox il faut que ñu xam ni lan mooy wàcc waayu doomu aadama d'abord lu ko noom njéemee waxoon xaw ma Seyda dox nit ñi ñoom ñëpp ñoo bokk benn maam ñu ngi cosaanoo su aadama cosaanoo su awa suñu borom nag moo namm ñi nekk ay chinois ñi nekk ay japonais ñi nekk ay sénégalais ñi nekk ay congolais ñi weex ñi jaune ñi ñuul ñi marron ñi xaw a ñi xonq nangam ñi weex ñi féet ñi nekk su kaw ñi nekk su suuf wante moom moo namm loolu pour àddina mën a doxe noonu wallaay kon nag boo dëkkante xeet yooyu nit ñi pour loolu mën a dañ su ñoom il faut que lënd yi nga xam ne moo nekk ci seen xel waaw seen mentalité lënd yooyu ñu dindi ko waaw mooy lënd tant que nag lënd yooyu dañut nit ñi fa nu nekkoon duñ ko bàyyi duñ fa jóg ndax cosaan boo nee sunu maam yi lii lañ doon def waaw géwél bu mosaan a génn àdduna ca garab lañ koy denc waaw waaye kuy denc ci garab waaw xam nga sunu maam yi lii lañ doon def sunu maam yi ay mat lan dafay wees ay mat lañ daan togge waaw mais léegi ay cuisinière ak ay micro-ondes la ñuy def bu fekkoon sunu maam yi lañ doon def waaw ñu cuisinière dañuy ngemb wala ñu def ay dañuy sol pantalon caay sax léegi ñoor yi léegi amatul ay ñoor day am ay bambak élastique mais suñu maam ñetti sër nañ daan woddoo ñetti sër fii da nga fi gisati ku fi woddoo ñetti sër kenn woddoo fi ñetti sër xanaa ngay def aada ak cosaan ak sol ñaari di def traditionnel waaw traditionnel delloowaat ngeen jël grand boobu teg ci soo demee sama mbokk lébu yi delluwaat bu ñu leen woowee ci yëfi cosaan bu ñu solee la lébu ya daan sole foofu da nga koy gisee waaye bu weesoo loolu kan moo koy sol di dox ci mbedd mi kenn solatu ko parce que am na su wax ju gàtt ñun wax ni amoon na ay jamono géwél yi dañ leen daan suul si guy yi waaw loolu lañ wax ñu leen daan taxawal waaw wala maam guy yoo xam ne dafa am pax yoo xam ne boo si dugalee géwél day dugg si pax yi waaw léegi nag dem nañu ba xam ne jamono jooju weesu nañ ko que loolu et puis géwél yooyu ay ceddo lañu woon ay ceddo la woon jamono googu diine l'islam ay ceddo lañu amul woon diine l'islam ñëwul taxawul woon léegi diine l'islam ba mu ñëwee am na lu mu taxawal géwél yo tuub di jàng alxuraan waaw bu ñu génnee àdduna kay xaa war na nu leen denc bu rafet léegi dëkk ba nu dëkk waaw su boo xoolee ñëwaa dëkk bi wax ak ña nga xam ne ñoo deele ñoom am nañu benn cimetière bi nga xam ne géwél yi jóg xaw na sore dëkk bi ay 3 kilomètres cimetière boobu sax am na délibération ba nga xam ne ñoom dañ fay denc waaw mais buñ fa dencee gars yi dañ koy sulli nee nañ ñoom buñ fa dencee gars yi dañ koy sulli sore na te am na ñoo xam ne dañ fay sulli du fa def ay xarfa fuufa waaw dëgg la ak du dëgg nee na ndax buñ ko fa bàyyee buñ ko fa bàyyee suuf sa dafa ay gaaf day gaafal suuf si ci dëkk bi daal day gaafal suuf sa moo tax ñu koy sulli di ca def seeni bagage waaw léegi luñ fay def ña nekk sa dëkk ba ñu tudde leen ay géer ñu ngi dem sax ba am na la yu ñu wax ay dem nañ bëgg génnee su mbiru géwél ak géer du wax ay yàlla la nog bokk ñoog diineeg nangam yàlla ay yàlla lay déedéet waaw ñooñu waa yàlla la moo taxoon ñu ber seen cimetière lan mooy yàlla yàlla maanaam su biir ñoo xam ne kay mooy ku gëm yàlla waaw yàlla mooy ku gëm yàlla yi ñi ngi leen di tuddee ñi nga xamante ni ñoom xamu reconnaître nu sang bi voilà ñoom yàlla li yàlla wax rek fa la ñu yem voilà non reconnaître nañ ko sax mais reconnaître nu ay suñu sëriñ yi ay yooyu voilà ñoom yàlla yonent bi rek waaw moom loolu directement pour reconnaître nu suñu sëriñ yi ñun suñu wësile maanaam dañoo contre tariqa waaw même reconnaître nu tariqa ñooñu la ñu wooy yàlla yi waaw man nag comme loolu même bu doon c'est des soumites même loolu buñ ko defee lay man lu ma gëm mooy la nga ne waxuma nga jàpp ko mais da nga siy ngoy ngëpp ko ba mu dëgër balaa ngaa lijjanti nit sa la mu nekk ak la mu nekkul waaw kay man loolu laa gën a gëm man damay ni balaa ngay lijjanti ayibu jàmbur da nga lijjanti say ayib ba pare ak say safaan ba nga faj ko ba mu wér wala bu fekkee yow sa diine nga xool ndax yow sa diine taxaw gi nga si war a taxaw téye ba nga ko war a téye ngëpp nga ko ba mu dëgër ba ngay lijjanti yàlla ak keneen nanga man de sama wàll bopp ak sama gis-gis bopp yaakaar naa ne bu ma doon jublu samay soxla du fomp samay safaan xam naa ne eau de javel ak omo ak leneen ay weexal sax du tax du gàkk yi dañ kon nag loolu war na la doy programme ba nga xam ne sa bopp war na laa doy nit ki la mu nekk muy yëwut bi muy nasaraan bi muy yéeféer bi muy ceddo bi ku gëm ak ku gëmut nga màndu sa ay mbiram kese nga jéem a xool fa la yàlla teg nga jéem fa teg sa bopp la muy tere
nga moytu ko loo mën la mu santaane nga def nga taxaw si loo mën bu dee gëm nga ko. bu fekkee nag gëm nga yàlla gëm nga yàlla. yaakaar naa ne yàlla la mu la sant dëgg ah say mbir war na la day programme ba nga xam ne bu la nit nuyu woon sax boo ko fayee sax doo saafonte ak moom te maandu sax da caa jiitu. waaw loolu mooy mandu maandu nag waaw da caa jiitu. waaw. ndax moom ci boppam moo nu njëkk a maandu. moo nu gën a pare. dëgg la loo tax ñuy def lu moo ko nu gën a neex pare moo nu gën a toog di maandu. seetaan. mënu ko la waaw pare kay ndax mi ngi toog ni di du seetaan. ñuy def da ngay lu def neex. li ngay def te bu ko neexoon fa nga toog di ko defee fa la lay naan tu yi nga ne këlëb. waaw ndax fa nu jëm moom yàlla rek xam la fa xew ku nekk rafet njort ak yaakaar ak dunde yërmande yàlla nga fay nga yaakaar pour mucc si loolu ndax yàlla ay sew-sew yu mu def si la mu tere ay sew-sew yu mu def si la mu santaane li ñuy wax ni alaaxira ñett rus a fa am dañ lay rus wala nga ànd ak kun rus wala ñu rus loola kese ndax benn sëñ nee na la nga yàlla tere ak lam lay sant am na si sew-sew yoo xam ne bu amul ndimbal yàlla la nga si war a bàyyeeg la nga si war a def yëpp doo ko matal doo ko matale. bu matalee dañ la fay rusloo léegi nag nga xool ku wóor ni ñëpp nangu nañ ni kii mu ngi si yoonu siraatal mustaqim nga tëggu ca moom. nga langaamu si moom nga ngoyu ca moom. nga ngoy si moom léeg-léeg nag yóbbaale dañ la yóbbu foo xam ne sa cër sa doole ak say pexe yóbbuwu la fa dëgg la langaamu rek moo la fa yóbbaale la nga amoon. kon nag nii ñu yàlla may ñii ñu nekk suñu ay kilifa diine bu ànd ak sa yiw moom. te nga xam ne yàlla sa lépp daa di baax. xàll nañ yoon bi tegu nañ su tali bi bu nu mënt bu ne seen mbubb rëcc su seen mbubb bu nu rëccee sax yoon bu nu tegu ñun nañ fexe ba mu wàcc si yoon boobu dëgg la góorgóorlu bu fa àgg fi mu nekk lu am solo parce que tamit bon Chérif lii mu wax nii man dafa am lu ma ko ciy dëggalal rek Chérif man mii di wax ak yéen man géwél laa waaye su ma la waxee li ma def géwél est-ce que di ko gëm sama maam moo nekkoon comme bu njëkk ba si tradition bi sama maam lii moo nekkoon premier ministre buur bi sama maamaati maam quoi premier ministre la woon ca jamono yooyu ci moo maanaam ndeyjooru buur la woon léegi géwél bi nga xamante ni mooy yéene ne buur mi ngi génn buur a ngi ñëw lu xew moom lay informer géwél bi daal di jottali géwél ba ci boppam wuute daal dee feebar comme nag sama maam nekkoon na koo xam ne da daan copier di xool daan na xool géwél bi nu mu daan jiinee di woote bu buur waree ñëw dëgg la bu buur waree wax ni mu koy yëglee bu buur waree yëgle dara naka la koy defee moom daal suivre woon na fara junjung bi ba nga xamante ni fara junjung bi mooy géwél bi suivre woon na ko ba nga xamante ni lu mu def xam na lii buur lii la war a def buur dafa war a séqi tànk buur dafa war a nelaw wala buur lépp la xamoon fara junjung bi feebar nag léegi nag buur ne léegi man damaa war a génn ci biir askan wi wax ak ñoom ana fara junjung bi ñu ne dafa feebar sama maam daal di jug daal ne ko fara junjung bi de boo musaana war a génn nii la daan def dëng su defee ñetti yoon daal di ko tëgg buur daal di ko def naa la géwél lii de surtout géwél décret géwél par décret xam nga ni kon ñun lii moo ñu def géwél waaye ay géer lañu woon yu toog nekk premier ministre ndax sama maam da daan bindal buur buur lu mu mësaana di préparer pour wax yëpp moom moo ko daan bind di ko teg di waxtaan ak moom di ko wax ne nii nga war a waxee nii nga war a jëfee nii nga war a liiwee booy àddu ci ñii nii ngay def moom moo daan nekk ministre moo nekkoon ci wetam waaye nag buur ba def nu géwél ndax danoo wane rek wane fara junjug bi lii la doo def bari na famille yu bari soxna Njéeme ñetti dóor yooyu wallaay mu ne nu géwél géer bis ni ki famille yu bari looloo leen ko def léegi ñun looloo ñu def géwél macha allah kon boobu loolu du dara géwél du dara tur la rek wallaay tur la et puis ñun noble lañ wallaay ñu bëgg seeni bopp ñu xam li ñu doon te fonk seeni géerit teg ci ni nga ko fi waxee léegi joxe anecdote bi nga xamante ni moom la Ablaye Naax Samb defoon yàlla na ko yàlla yërëm xare ko jannatul firdaws moo kun fa fekk di ñaanal tamit suñu baay bu baax bii di Pa Mansour Mbaye yàlla na yàlla yokk wér gi yokk fan yi yokk sutura gi macha allah yokk taraanga gi ku noobu la ngook ku baax ci Sénégal ku dul xeewi
ci kàttanu Macha yàlla macha allah yàlla na yàgg xew paa boobu yàlla na yàlla yokk ay leer yokk ay fanam du moins yàlla na ko fi yàlla bàyyi mu wér ak jàmm ak salaam ñoom mbay peex ñoom xaadim sàmb ay géwél yu noble lañ wallaay boo déggee ñu ne griot traditionnel ak Bécaye Mbaye waaw ak Pape Bécaye ñu mën a wax lu baax wallaay ndeysaan ñu mën a wax lu baax macha allah ñu mën a wax lu rafet di ko teg ci yoon defar lu xam yàqu fa ñuy waxee defar lu yàqu waaw defar lu yàqu surtout ak sutura di ko def ci sutura te kenn du leen dégg jéemee ñooñu xam nga donc géwél noble la kenn gën leen a noble géwél noble la et puis mission la ñuy dox mission bu nga xamante ni yàlla moom la santaane waaw foo fekkee lu bon nga baaxal ko foo fekkee ñu xaajaloo lu ñaaw nga dajale leen foo fekkee lu ñaaw nga rafetal ko nit sax dina wax bu kàddu bu ñagas bu lii mais ñu oddu kàddu ga ormal ko defar ko ba mu baax ko yëkkati ni baaxul ñu ne la baax na ba mu tàbbi ci defar ko ba nga xamante nit ñi dinañ ko mën a dégg defar ba lépp tàbbi ci noppi gar bi defar rek kon boo géwél du jaam déedéet non géwél du jaam déedéet du lenn lu nu war a boddi parce que ay doomu aadama ay jullit nag yàlla amul fu ñu bindee géwél armeelu géwél armeeru géer amul fenn waaw yére bi géer a ko war a sol yére bi géwél a ko war a sol fu mu am xoolal yow ni nga defaree ba mu baax macha allah te vax rek laa sol mi ngi nii waaw njéeme macha géwél allah lu ñuy sol ak lu ñuy lekk géer du ko sol du ko lekk yaa ko wax de man nag yaa ko wax de yow sama géer yi man dama ni fu mu nekk nii géwél lu muy sol su riche ak lu muy lekk walla lekkam te itam ñoo gën a gëm yàlla sax yenn génn baax na daal ndax géwél yi dañuy mayante seen biir dañuy mayante dañuy defalante teraanga seen biir da nga leen may 500000 dañu solidaire ñu ñibbeeg 50000 la sa des yëpp dañ ko may ña leen dégg ak ña fa nekk dañ leen di sédd te yaa Seyda am na loo fi wax sànq xam nga bu njëkk ba mag ñi dañ daan nampalante ay doom man am na sama benn maam boo xam ne moo benn géeram dañ daan nampalante ay doom dëgg la te ñooña ñi ngi may dégg ci seen biir famille am na ci ñoo xamante ni macha allah dañ naan leen yéen soo géwél bee leen jàpp ndax dañuy wax waxu géwél ba pare dañoo dégg dañuy wax wallaay dañoo dégg sama maam yooyu ñu ngi may seetaan macha allah sama ñoom maam Sophie Dia ak ñoom Daado Dia ak Jeewo Dia maam Xariwan Fay sama maamu yaay da leen daan nàmpal maam Safiyatu Kan daan nàmpal sama ñoom maam te ay géer ak géwél lan moom mais ay xarit nan woon waaw loolu xam nga soxna Njéeme xam nga loolu lu baax yàgg na ci Sénégal mbaax moo koy def ndax macha allahu taala xam nga sax loolu xëy na lii xew tey pour boobu pour jabaas boobu waaw macha allahu taala moo waral lii lépp génn waaw waaye Sénégal dunduñu loolu déedéet dunduñu xam nga lan lañu dund bett nañu bari nag waaw bett nañu bari xam nga Sénégal lan lañu dund man dama nekk nit koo xamante ne de dama war a def fenn teraanga dama war a dañ ma war a xam ndax léeg-léeg nga gis kenn ku nekk ci quartier kenn xamu ko wallaahi te mu nekk nit ku baax juge fu baax juddoo fu baax ñu doya dal ko wallaahi te xamuñu ko ñàkkal ko fayda kenn du ko faale benn géwalam juge fa wax leen kii mooy kan kon nga xam ne loolu yenn saa yi dañ koy wax sax mu bokk ak ñenn ca waa ma ngoog te duñ ko xam am ñu fa bokk te fekk ñooñu dinañ ko xeeb dinañ ko tooñ boddi nañ ko boole wuñ ko xamuñu mooy kan macha allahu taala may nuyu rek sama benn tante mu nekk cité impôt domaine di Ajaratu Kumba Wele dafa nekk sët ci maam Cheikh Sidil Hadji Malick dëkk gaaya ndeysaan Serigne Aline Sall yal na ko yàlla jéggal maa ngi koy nuyu au passage di nuyu maa ngi mi nuyu njabootam gépp ak ñoom Seynabou Cissé mii soxnaam macha allah taala fële ci jàmmalaay gis nga dafa nekkoon koo xamante ne ñoom ñaar ay mbokk lañ mais mën naa ni daayiraam boobu Serigne Aline Sall yoroon cëpp présidente daayira ya ca la bokkoon taxaw lool nag macha allah taala dafa nekk cité bi kenn xamu ko cité impôt domaine lu xew mu sañsee daal di ñëw jël enveloppe joxe kenn xamu ko bi ma demee ba gis ko foofu man leen yéen xanaa xamu leen kii sëtu Seex maam Cheikh Sidil Hadji Malick la ma nga dëkk gaaya tabarkaala ña sant wele maam faawa sëtu maam faawa du wele la moo tax gis nga géwal dara gënu koo noobul gis nga soxna Njéeme Bilaal ibnu Rabaax
dafa nekkoon der bu ñuul nekk ñu ne esclave la ñu ne jaam la waa Màkka ñépp daan ko doyadal boddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël ko def ko noddkat ba mu daan noddu ñu daal di koy goreel macha allahu taala kon nga xam ne soxna Njéemé tey jii man suñu bokkoon groupe sanguin wala ma bokk ak kenn groupe sanguin mu dem hôpital tëdd war a génn àdduna xam nga Sanekh théâtre na ko nañ ko fi xam nga théâtre na ko ñuy bañ doomam ni carrément moom lawbe la kenn du ko jël ba xale ba feebar tëdd hôpital ñu bokk groupe sanguin mu ne duma ko may deret te nag est-ce que boo demee hôpital da nga naan utal ma deretu géer est-ce que da nga koy wax boo ko fa dee xaar yàlla est-ce que da nga naan utal ma deretu géer xam nga deret yi kenn mënu koo kii comme li Chérif wax sànq rek ana boo demee tey sëgg Yoff yi nan ngay xàmmee armeel yi nan ngay xàmmee armeel yi ku fa tëdd amul noo koy xàmmee xàmmee woo ko tey la xewoon Makkatal Mukarrama tableau bi lay xoolal la xewoon Makkatal Mukarrama macha allahu ba ñu boolee nit ña mooy ndeysaan dee bu metti boobu fa amoon lu ñu doon def dañuy boole ñëpp rek suul benn yoon est-ce que xàmme nañ foofu géwél baa géer ba mooy 2015 Màkka ba dafa xewoon sama yaay ca la demoon Màkka ful boobu ndeysaan wallaay ndeysaan ñu bari ci la ñu demoon bu metti sax ca la Ayda Njaay Badaloo waaw wallaay ndeysaan ajaratu Ayda Njaay Badaloo yàlla na ko yàlla jéggal nit ku baax muy maam Jaara boobu nga xamante ne bu Poroxaan masaan jot day taxaw lu ne da koy yóbbu fa leen ndeysaan xam nga loolu tey loolu ba mu xewee ñañu boolee ñëpp dañoo mujj nit ñi mënuñu loone sang par kenn dañuy boole rek daal di suul boole gas leeñ rek daal di suul waa léegi ñooñu ñan ñoo mën a daw sa morom ni kii géwal la kii géer la amul macha allahu taala kenn dafa mën a ràññee kenn mënul ràññee kenn kon soxna Njéemé gis nga lii daal li may wax rek ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wax ci benn xaddis ni inna allaha laa yanzuru ila ajsaamikum wala ila suwaarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla xoolul tey man sama mbubu mu rafet bii yàlla xoolu ko de xam nga yàlla lan la xoolal sama xol bii li ma ci yéene ak lu baax li may def ci ay jëf yàlla loolu rek la gis nee na daal man ki ma gënal ci jaami yàlla ci samay jaam mooy ki nga xamante ne li ma koy tere mi ngi ciy def kem kàttanam te bàyyi ko ki ma gënal ci sama jaamu yàlla yi mooy ki nga xamante ne li ma koy sant mi ngi ciy taxaw kem kàttanam daal di koy def man daal kookoo ma gënal ndax kat télé bii nga xamante ne moom lañ tuddee maam Cheikh Sidil Hadj Malick radiyallahu taala anhu turandoom boobu ñu ko tudde ca Tiwaawan kat ba mu ñëwee géwal yaa ko dara man mi sam maam ci la bokk waaw su saa aale mbaay wallaay maam ñun suñu d'origine ay tukulóor lañ comme li nga wax ni yow li la boole ci géwal ñu bari am na histoire boo xamante ne ñaar lañu ay seex lañ dañooy dox ci àll bi ba yàgg ñu daal di kenn ki daal di xiif mu ni ko dangaa xiif mu ni ko waaw mu ni ko kon de xaaral man ma dugg ci dëkk bi comme egsi nañ ci dëkk bi yore pot ba dem daal di koy yalwaanal ni ko man de xiif naa bu mënatuma dara yaa ma gën a dëgër mu ni ko man mi nga xamante ne maa la gën a dëgër mën naa dox mën naa wax dinaa gàddu sama pot bi dugg daal di ni pot bi ndong daal di tëgg ni leen ñun de dañoo egsi ci dëkk te yoruñu dara amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan may leen ñu lu ñu lekk ñaar ñooñu ba ñu àndee kenn ki daal di ni morom mi man de yaay sama géwal ci la géwal soqi ko mu nekk géwalam léegi nag mu ni ko léegi fu ñu dem daal yaa ma gën a mën a wax te yaa ma gën a mën a laaj yaay macha allahu taala soo paree ñu seet ñun ñii Fuuta gii la ñu jóge suñu maam ñun Mbaay lañu sant suñu maam d'origine xayralaaw gii la jóge macha allah taala ñu wàcc ba ñëw Saint-Louis ñëw maam Cheikh Sidil Hadj Malick gis suñu maam daal di ànd ak moom ñun boo demee Tiwaawan suñu kër yee tax
tey jii macha allahu taala boo demee Tiwaawan géwél yi ñooy taggkatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom Abdou Aziz Mbaye ak ñoom du kenn tabarkàlla nga xamante ne bu ñu wooyee rek nga xam ne macha allah te nag waa kër maam Cheikh Sidil Hadj Malick xam ko fonk ñu lool nag ñu nag ñoom dinañ bokk tëdd benn lal dinañ bokk yëre yu ñuy sol dinañ bokk lekk bi ñuy lekk te it fonk nañ ñu lool sax fu ñu gis sax dañ naan ñu yéen du ngeen suñuy taalibe yéen ñoo bokk baay man mii waa kër bàjjan Umu Xayri si borom waañu Babacar ñoom taan na fi mbay ak ñoom Daba Mbay ak ñoom Kala Mbay ñoom buñ ma gisee dañu naan man seen sang laa ndax sam papa waa kër Serigne Abdou Al Amin ak waa kër Serigne Cheikh Ahmed Tidiane si Al Maktoum ak waa kër Pape Malick si ñoom buñ ma gisee dañu naan ma yow suñuy doomi bàyyi nga ndax nañu mel que maam Cheikh Sidil Hadji Malick kon loolu ku ko xool ñi nga xamante ne ñoo doon roy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yàlla loolu la wax yonent bi nee na al muslim axul muslim jullit mooy mbokkam amul kii lii la amul kii la yàlla xoolul waaso de gis nga soxna Njéeme yàlla tariixa bi sax xamu ko lu tax ñu indi tariqa parce que dañoo bëgg nit ñi tënku ci diineel islam ndax am na loo xamante ne boo amul jotu def ko ci lu ñaaw non soo amul lu jotu def loo xamante ne occupation yi ñu def day tax nga gën a fuglanteeg sa borom te day tax doo tala def yenn yi doo tala dugg ci ceddo doo tala dellu ginnaaw da ngay gën a avancer ci sa diineel islam kon yàlla ëllëg bu ñu taxawee ci kanam xam nga lu muy wax ana ñi nga xamante ne ñoo ma gëmoon ñu ne ñu ngi nii ana ñi doon def sama santaane ñu ngi nii ñi doon bàyyi sama tere ñu ngi nii mu daal di vérifier ana ñi toppoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daal di vérifier bu jubee mun na la demal aljana waxoon naa la ko bu dëngee mun la demal safara waxoon naa la ko amul benn werante yàlla xamul waaso yàlla xamul waaso xamul lu bon xamul boddi xamul sànni xamul dara macha allah yàlla li mu xam mooy lu baax lu gën lu boole nit ñi lu dajale nit ñi yu tax nit ñëpp nekk benn muy jullit beeg chrétien bi muy géwél beeg géer bi ñëpp nekk benn ñun ñëpp ay doomu aadama lañ comme nuñ ko waxee waaye it ñun ñëpp ay jullit nañ Chérif ci tënk rek parce que 10 minutes lañ ma signalé woon waaye xam naa ni 5 yaa say daa yóbbu do waaw moom kay daanaka jeex na sax daanaka moom kay daanaka jeex na rek waaw xam nga rek moom waaw ci tënk rek yaa say daa moom waaw jeex na daanaka sax su yaram bi tàngee day tartar jaana ko jeex na macha allah dafa nekk wax bu riche rek bu am solo dafa riche moo tax mënuma la woon a dagg dama lay waroon bàyyi ba nga daane lu jiitu sax ay denc ay nit sax dañuy wax ne amul géer amul géwal mbëggeel la xew pour wane ni mbir moom boo diggante xeet boobu même su diggante ay waaye dencante yi sax da ngay gis def ci taxaw ak su biir jëflante bi bëgg jabar ñu ne géwél la géer la loolu sëy ba gaay bañ waaw loolu daal diine l'islam daal dàq na ko reconnaître ko sax reconnaître ñu ko daal bokk ci war ñu am comme na ñuy wax rek ay cimetière géwal ak cimetière nangam nañu am rek cimetière musulman nañ am cimetière tout court sax ndax mën nañ fa denc sax ay chrétien waaw ndax parce que yàlla rek a xam yàlla ku baax daal yàlla rek ku baax rek yàlla nekkul su lu lay tudde wala li nga doon su baax mooy la ka ragal yàlla ak ka gëm ak koy def lu baax ñun ñëpp ca moom la ñuy jóge te ca la ñuy dellu wallaay ca la ñuy donc ñuy chrétien di musulman mën nañoo bokk benn at comme ni wax rek boo demee Marloj looloo fa am sama tënk jeex na daal foofu jërëjëf Chérif ñu lay jaajëfal bu baax a baax kàddu yi rafet na am na solo yaa Seyda xanaa nga tàggoo rek waaw macha allahu taala mu mel ni lii lañ amoon rek ci seen émission bu ñu leen daan di defal saa su nekk ci émission jamonoy tey di kontaan lool auditeur auditrices yi ñuy seetaan téléspectateur waaw kay ak téléspectatrices yi nga xamante ne ko ñi ngi ñuy seetaan ñu leen di jaajëfal saa su nekk ni teg leen foofu seen loxo saa su ne di ngeen dégg lu leen di jariñ di ñu jariñ ñun ñi ndax moom fàttalante rek la dañuy fàttali suñu bopp rek di leen fàttali ndax yéen a ñu gën a xam macha allah taala may nuyu nag ku ma solal cuub bi muy sama transitaire bi nga xamante ne sama ami d'enfance la di ajaratu Umu Taal madame Ngaydo def na ba maa ngi nuyu bàjjan soxna ak bàjjan Dukaasa ak bàjjan Ayda Ñang dëkk Ngàjj Saar di nuyu papa Cheikh Naar ndeysaan Ñang papa Cheikh maa ngi lay nuyu bu baax ak Baye Ma Alima Njaay maa ngi nuyu waa Baraleek waa Ngàjj Saar ak ñëpp maa ngi leen di nuyu ak waa Sàkkal macha allahu taala
soxna Njéemi di la nuyu di nuyu Chérif wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. macha allah yaa Seyda ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax day bañ kenn mere ko xam nga dafa baax. samay xarit lañ kenn mere ko. ngeen comprendre ko noonu rek. ñoom dañ maa bëgg yow. ñu kontaan bu baax a baax a baax ci yéen ñi nga xamante ni yéen a toogoon di nu seetaan macha allah ci seen émission jamonoy tey ci seen télévision Malikia TV ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax di leen wax ne nag Ami Niang moo jaar fii ci vax bi Ami Niang boobu Washington DC ñu koy jaajëfal bu baax a baax anti ami kontaan nañ bu baax ci vax bi ñu lay jaajëfal di kontaan ci ñi doon seetaan nag ñu leen di jox daje ba ëllëg incha allah rabbi